jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info actu buzz mu nekk mbir bu doy waar poché jëm ci ay sëriñu daara yoo xamante ni ñu ngi nekk fële ca Mbour ñoo xamante ni kat ni ki démb sargal alxuraan muy grand prix président chef de l'état président Macky Sall bi nga xamante ni rek ñoo ngi ko doon amal ba ni ki démb ci dimanche ci samedi bi boobu ba ki nga xamante ni rek mooy soxna si dëkk fële ca Touba dal di jël lii di premier prix bi loolee waral na ay sëriñu daara yoo xamante ni ñu ngi nekk fële ca Mbour def ay jëf joo xamante ni rek ñu bari ñoo ngi koy ñaawlu ngir rek xam le ni kii di président Macky Sall wala dañ leen a diggoon ni kat ñoom képp koo xamante ni da ngay ñëw dinañ la jox lii di 22 000 waaye ñoom bi ñu demee joxuñu leen 22 000 mais kenn ku ci nekk 10 000 leen jox ba loolee waral ñoom ñu bañ ne demunu ci li nga xamante ni rek moom moo di boobale feet ndax ñoom dañ doon def ngir alxuraan wala dañ doon def ngir alal ñu ñëw seetaan vidéo bi door a ñëw ci commentaire. asalaamaaleykum mbokk yi ñun dañoo ñëw ñun sëriñ daara yi nekk Mbour président ci boppam nee na moo oote pour sargal alquraanul karim xalaat bi rafet lool ñu kontaan ci lool bég ci ku nekk ñu émerger la ñu bind sa tur pour nga ñëw ñu fekke ji sargal boobule yàlla dogal nag ñu ne képp koo xam ne da ngay dem dinañ la jox 22 000 boo xam ne di nga ci am sa ndekki di nga ci am sa paas sa aller retour waaye bi ñu ñëwee ñu wax ñu ni la woon dafa woon nekku kilifa ga waxatul ni dañuy jox 22 000 mais ku ci nekk 10 000 francs la am loon teg yow 10 000 francs ñu jox la ci añ paasal la ci yow sëriñ daara ba li nga paas ñëw ak li ngay paas dellu su guddee daanaka doo fa jëlee dara loolu nag moo naqari sëriñ daara yi ndaje mi dañu wax ne ci jëm ñaajo la waroon a doon yàlla dogal nii dafay avorté parce que sëñ daara yëpp am lu leen naqari ñëpp a génn mbir mi salaamaaleykum. voilà tey moom mooy le 16 décembre 2023 fii ci buntu IEF bu Mbour jàkkaarloo ak police centrale bu Mbour sëriñ daara yi nekk Mbour yëpp dañoo waroon dem fële ca ndaje bi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko mais ñoom lànk yi ngeen ne ñoom moo dematuñu oto yaa ngi nii ñoo leen waroon yóbbu bis yaa ngi nii ñoo leen waroon yóbbu waaye ñoom lànk ngeen ne dootuñu maanaam boo demati lii lañ leen indiloon fii Mbour yaa ngeen def. jërë ngeen jëf mbokk internetu Info-Actu Buzz kon ginnaaw bi ñu dégloo kàddu yooyele muy kàddu yi nga xamante ne rek ñoom sëriñi daara yooyu nekk fële ca Mbour yëkkati nañ ko laataa ñuy ñëw ci commentaire rek ñuy jaajëfal bu baax soxna si nga xamante ni moom la yàlla def moo gagné prix bi maanaam nekk ki jël pee comme niñ koy faral di waxee it ndox du bàyyi yoonam dëkk fële ca Touba di wuyoo ci turu soxna Nday Busa Jatara nga xamante ni rek moo ngi dëkk fële ca Touba moom moo gagné boobale raaya depuis grand prix chef de l'état bi nga xamante ni ñu ngi door yi am li nga xamante rek moom moo di première édition bi kon day mel ni rek waa Touba niñ ko baaxoo di ko defee rek ci réew mi ak bitim réew prix alxuraan yi nga xamante ni moo ngi fi am ñu ci fees bu baax a baax a baax dafa mel ni rek soxna Ndey Bousso Diatara dal dinay jaaraat fa nga xamante ni rek fa la ay mbokkam jaaroon kon mu mel ni rek ñoom ay sëriñ daara yu nekk fële ca Mbour ñoo xam leen ni kat kii di président Macky Sall daf leen a diggoon ni ñoom bu fekkente ni ñëw leen ngir dem ca boobale prix muy sargal waa alxuraan boobu Macky Sall wax ni moom lay def dinañ leen jox kenn ku ci nekk 22 000 waaye biñ ñëwee ba ci oto yi ñu war a dem ñu xamal leen di leen kat 22 000 yi dañ ko mujjee yebbi wante léegi maanaam wàññi nañ ko léegi kenn ku ci nekk 10 000 lan lay jox ba loolee waral ñoom ñu mer ba dal di futtu ni kat kon léegi ñoom maanaam dematun dañuy boycotté li nga xamante rek moom moo di boobale ndaje ñuy jaaxle nag ndax ñoom ay sëriñ daara wala dañoo wuyoowul li nga xamante ni moom la ñuy wuyoo ak est-ce que it du lii moo tax moom kii di président Macky Sall respecté wul ñi nga xamante rek moom moo di sëriñ daara yi ndax kat gis nañ ni saa bu leen soxlaa rek daf leen di woo dajale leen nga seen après ay xëccoo di am ci seen biir ñi naan xaalis bi ki wa ko jël ak kee est-ce que ñoom loolee du ñàkk respect te ñoom kat ñu xam ni kat lii di éducation Sénégal bi nga xamante ni muy njàngum français mi ñii di état bi dañ koo jël dal di koy utal ministère boo xamante ni rek ñoom ñoo koy seere maanaam mosoo dégg kenn ñu ni jàngalekat yi kaa leen ñu woo leen dajale leen lépp lu ñuy def ca ministère lañ koy jaarale moom président Macky Sall bu fekkente ni dafa bëgg dimbali ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo
di sëriñ daara yi wala ak waa alxuraan lan moo tee mu tegal ko benn ministère comme ni nga xamante ni rek wala sax mu boole ko ci biir ministère de l'éducation nationale nga xamante ni day yem ak ñi nga xamante ni moo di njàngum tubaab mi fii ci biir réew mi. waaye daal mu mel ni ñoom sëriñ yi ñoom itam xam le leen ni daal dañ leen a di woon kenn ku ci nekk 22 000 waaye bi ñu demee ba xam ni 22 000 amatul mais 10 000 la ñu dal di gedd maanaam nit léegi dematul ca ndaje boobee. léegi nag laaj bi nga xamante ne rek moom mooy samp ndax ñoom dañ doon dem ngir alxuraan wala dañ doon dem ngir 22 000 dafa mel ni rek dañ doon dem ngir 22 000 ndax bu fekkente noonu dañ doon dem ngir alxuraan dinañ dem même bu fekkente ni joxuñu leen dara itam dañ leen yëkkati seen xaalis lan am ak néew dal di koy passé dem fa nga xamante ni fa la ndaje ma di amee. waaye dafa mel ni rek comme si que waxoon nañ leen 22 000 joxatuñ leen ko ñu ni dañuy toog kon 22 000 moo taxoon ñu doon dem mais yàlla yóbbuwu leen woon lii di alxuraan it yóbbuwu leen woon. kon bu ko defee daal day mel ni loolu rek mooy jàngat bi nga xamante ne rek dinañ ko def ci jëf yi nga xamante ne rek xew na démb ay sëriñ yi daara yu filmé seen bopp ni dañuy naxarlu kii di président Macky Sall li nga xamante ni digg woon na ko ak ñoom te mujj ko def mu nekk mbir boo xamante ni rek mbir bu doy waar rawatina ci ki nga xamante ni moom la ñuy ñu koo xamante ni moom la ñuy woowee ab sëriñu daara jàngalekatu alxuraan waaye ab yarekat ci wàllu l'islam. est ce que ñoom war nañuy nangu toujours rek ñi nga xamante ni ñoo di niti àdduna yi di leen ñàkkal fayda ak di leen doyadul toujours ci kanamu àdduna bi. kon jërë ngeen jëf mbokk internet info Actubuzz loolu moo nekkoon jàngat bi we leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir rek bépp xibaar buy bàyyikoo fii ngeen mën mbokk ñi koy njëkk am.